nga mën a indi leeral ci li nga xam ne moo jot am fii ci seen koñ bi. waaw muy naqar ak tiis boo xamante ni képp ku yeewu fii ci Diamaguène 2 am nga ko tey ndax dafay naqarlu lool waaye démb nekk 31 décembre ñu yeewu 1er janvier suba teel à partir de 7 heures du matin ñu informé ñu am na benn kër boo xamante ni am na xale boo xam dañ ko fa sàqu ba mu ñàkk bakkanam muy lu métti muy xale bu ndaw également xale bu am 8 ans di lu yéeme mu mel ni. 8 ans ñu ne 12 ans. 8 ans la am 8 ans waaw mu nekk lu yéeme mu mel ni li nga xamante moo di auto sapeur bi gis nga mu braqué wutali fi nga xam ne moom mooy balcon bi gën a jige li nga xam ne moom moo di salle de bain boobu foofu la auto sapeur bi daal di tourné noonu ngay gis mu nekk lu yéeme naqar la parce que d'habitude man dama naan bu feeti amee ba jàll ëmbët day bëri biir côté bi jaune bi bu dul Kër Massar di Malika. d'accord yow mi nga xam ci quartier bi nga dëkk ndax jot nga miin xale bi wala jotoo ko miin. non jotuma ko miin mais gis naa xale yi am na ay xale yoo xam ne ñoom ñoo maaseendoo ñu ngi naan diw la di jaar ci turam donc